sama gars maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp you know what I'm saying dama leen namm quoi you know what I'm saying temps nag boy I was so busy moo tax dafa moon part 3 live bi quoi you know what I'm saying mais pare na bu yàgg you know what I'm saying coppet na ko ci pëy moom loo rek a desoon quoi mais balaa may commencé vidéo bi di ko may dox gars yi suba place de l'Obélisque place de la nation la gars yi lañ dem foofu support you know what I'm saying war na gars yi Sonko kenn du ko patamee noonu quoi donc suba place de la nation nañ ñëpp teew foofu noonu vidéo bi chronique bi may def muy live troisième partie bi maa ngi koy may West Show ma real brother nee na ma con ma xool to be honest wàllu firi bi yaay Adi Niass jëlal man bàyyi naa ko defal moom West yaay ñàkk ki ñaan he's my real homie West Show di ko may aara you know what I'm saying he recognizes our job you know what I'm saying di ko may Mr Cash may gars yi rappeurs yi ay taal bi mooy rappeurs yi nga xam ne ñoom au moins ñoom xam rek jox nañ cër chroniqueurs yi xam nañ ne gars yi ñu ngi bëgguñu ko ñu gërëm bëgguñu ko ñu gërëm mais kuy fecc ku la tàccu nga bëgg you know what I'm saying kuy def vidéo ay vues nga bëgg it's so natural donc gars yi ñu bëggee One Lyrical moom man gars yi maa ngi bëggee yéen laa may vidéo bi quoi sama gars yi nag léegi ñu dugg si coow li lii ekoon naan sama gars yi coow li commencé na de xalif général kulli chroniqueur every day all day dama koy wone du ma seen moroom tey sama gars yi maa ngi def live part 3 et fin waaw long métrage laa koy def part 3 et fin tey fan si dibi tey ngeen doyal mooy loolu sama gars yi boo duggee ci part 3 bi dafa am benn genre cax bi si waaji di cax waaji bu dib rafet si yàgg day dugg moom mi ngi duggee ne ni nga juddoo ak ni ma juddoo moo tax bokkuñu ni ñuy yëgee ni nga juddoo ak ni ma juddoo moo tax bokkuñu ni ñuy yëgee foofu waaji mi ngi wax ne maanaam le milieu détermine l'individu parfois maanaam cosaan bi wala deret bi les gènes le sang ne ment pas loolu day tax maanaam yëgee du bokk quoi tu vois muy wax na maanaam daal te parfois le milieu détermine l'individu parfois fi ñuy jógee ak ni ñuy yëgee moom mooy différence ni ñuy yëgee boo jëlee tey tubaab bi ak nègre bi tey jii bokkuñu ni ñuy yëgee li ñu naan la raison est hélène mais l'émotion est nègre bi moo gën a émotif quoi nègre bi day demee feeling quoi boo gis ñun lépp lu dem wàllu sensation ak pëng ñun la quoi mais tubaab bi il est plus posé moom tout le temps mi ngi thinking waxuma nègre bi du xalaat de mais loolu gars yi ko wax li Senghor naan la raison est hélène mais l'émotion est nègre maanaam tey jii fi ngay jógee parfois ak origine yi day reflété wu maanaam ci yëg-yëg bi foofu la saa yi bëgg a waxee tu vois léegi bu jigee ci loolu mu ne ñeenti yëg-yëg moo am yëg-yëgu dégg-dégg yëg-yëgu xam-xam yëg-yëgu coono ak yëg-yëg boo xam ne tey jii bu la nit ki déggee ni ngay bu la nit ki déggee say dégg ci biir ak ni ngay déggee ba jaxasoo si ay dégg-dégg loolu il a pris temps de dégg-dégg mais pour ma wax ko wax ji nga xam ne tey jii moom day seetaan mu gën a comprendre yëg-yëg da nga koy jël all about feeling xam nga loo yëg mooy looy feel mais da nga koy jëlee wàllu foi pour mën a comprendre carte yëg-yëg yi waa ji di wax tey jii boo jëlee yëg-yëgu dégg-dégg mooy bi nga xam ne tey jii maanaam waa ji maanaam amul effort waa ji moom naturellement day yëg maanaam tey ji comme boo jëlee wàllu foi wàllu ngëm am na koo xam ne tey ji moom day ñëw rek ngëm day gëm rek te yàlla tax kenn xamul lu tax muy gëm maanaam boobu yëg-yëgu dégg-dégg la moom il a la foi dafa ñëw rek gëm am koo xam ne yëg-yëgu xam-xam la am koo xam ne balaa muy gëm foog nga démontrer ko tojal ko yax bi mu naan yonent bi lu tax nga ni benn yàlla moo am ak nii comment ça fait sa yàlla ji fu mu ne di teg ma nga tegal ko xam-xam dafa démontrer ko lu rafet kooku muy soog a gëm kooku mooy yëg-yëgu xam-xam ku njëkk ki mooy yëg-yëgu dégg-dégg mooy ki nga xam ne moom tey ji moom xolam lay bàyyi muy wax day ñëw rek gëm moom xamul sax lu muy gëm yàlla xolam daal mu naan xolam mooy wax kooku mooy yëg-yëgu dégg-dégg am beneen bi yëg-yëgu xam-xam ki nga xam ne balaa muy gëm foog nga démontrer koy affaire ba pare mu soog a gëm kooku nag bu gëmee nag ba pare gëmam day naxaree dindi ak ki nga xam ne tamit tey yëg-yëgu coono li koy indi mooy maanaam tey ji ki nga xam ne tey ji balaa moo gëm rek balaa muy gëm ne yàlla am na wala balaa muy gëm ne lii am na rek maanaam foog mu daanu dans le piège maanaam day nekk ni ko xam ne tey ji bu nekkoon ci àdduna exemple mu nekk ni ko xam ne tey ji moom amoon na alal di bëlawu def nii du gëm ne yàlla am na mais day jékki-jékki yàlla rey papam wala yàlla rey yaayam mu ñàkk joobam coono yi di daj si moom li sa loolu mooy dem ba si yàgg la loolu mooy indi mu remettre en question ne lii ak ki koy def nii il n'est pas ordinaire kon yàlla am na kooku coonoo tax mu xam am ñoom di tant que newuñ ci ay difficulté rek duñu comprendre moo tax kooku mooy yëg-yëgu coono sama gars yi wax naa yëg-yëgu dégg-dégg wax yëg-yëgu xam wax yëgu coono ak ki nga xam ne tey bu la déggee ci ay biir dégg-dégg si say biir dégg-dégg dem ba jaxasoo say dégg-dégg kooku mooy ki nga xam ne tey ji man ñi may classé maanaam ñoom franc-maçon yi wala athée yi mooy ñi nga xam ne tey ji ñoom dañuy neex a emporté amuñu dégg-dégg léegi dañuy ñëw leen di formaté di leen gëmloo affaire di leen déggloo yàlla am na lii je pense de son je suis def leen affaire ba ñooñu maanaam léegi dañuy mujjee jaxasoo seen i dégg-dégg loolu waral ñu nekk ay athée gëmatuñu dara parce que affaire dañu mujjee jaxasoo seen i dégg-dégg wala ñu dem nekk ay franc-maçon ñoo naan xam nga rek àjjana fii la safara fii la yaa koy defar ñooñu dañu am ay dégg-dégg keneen ñëw dégg seen i dégg-dégg indi leen ay dégg-dégg si biir ba xam te ñoom dañuy jaxasoo seen i dégg-dégg sama gars yi ak samay baax je veux des cœurs waaye ma la coon dëmm la ay dëmm bi
xam nga dib na ne yàggumaa xam ne maay bind samay texte yàggumaa xam ne maay chronique texte yi ana jinne bi am na jinne bu nekk lii du man waaye ma la lii du aay waaye li noonu li nekkul aay léegi nag saa waay loolu la wax léegi nag dib ñëw jëlaat texte am dib ñëwaat jël texte am ne yaa noonu la duggee ne yow damay gën dib ne yaa yàlla def ngay yëg loo mënul gis loo mënul dégg yàlla def ngay yëg loo mënul gis loo mënul dégg benn exemple rek laa si joxe am na da nga koy yëg te du mënoo ko gis mënoo ko dégg la peur da ngay ragal fa la ragal di nekk ci nit te pourtant tu sais que la peur existe moo tax dim ne yàlla def ngay yëg loo mënul dégg yëg loo mënul gis ma jàll ci boobu noonu leer na la peur waaw bu fekkee da ngay gis peur nga wax ma wala bu fekkee da nga koy dégg nga wax ma moom la jëkk wax léegi dim ne wóolu nit c'est comme ñàkk mën fay dem soobu ji géej foofu dim mi la bëgg wax ne maanaam yow teel si doomu aadama yi dem fakers nigga dem bitches nigga parfois dañuy hypocrite tu vois léegi yow waroo jël sa bopp rek à 100% rek nga ñëw confier wu ci nit parfois da ngay gis nit ki ko xamante day gis nit tey rek wax ko vie privée am wax ko lépp xamul kooku ban nit la xamul dara ñëw sóobu ci moom kooku ñëw war ko wala mu ñëw jébaane ko maa ngaan bett nga ma moo tax dim na la faut se méfier des gens bul gis nit rek def ko sa bopp moo tax mun la wóolu nit am confiance aveugle ci nit c'est comme mënoo féey ba pare nga dem sóobu ci géej lu la fa dal yow la boo la bee yow la mënoo féey kon kay dugal rek ba sa ndox mi yem la ci jeune rek nga as comme ni ma la di féeyee saa gars yi mi ngi baax xalif général kulli chroniqueur tey dama gis suuf ngeen ne tey maay dëmm bi te tey dama lay wax ne man maay dëmm bi du ma ñëw après mu ne avenir coono la gën a laaj que liggéeyu ndey si doom bu dul xëy avenir coono la gën a laaj que liggéeyu ndey si doom bu dul xëy loolu la dib wax xam nga foofu dib lu mu bëgg wax maanaam tey ji doon li ci Ablaye Mbaye waxoon rest in peace Ablaye Mbaye mooy song dafa na Youssou Ndour doon sa baay ka gën maanaam tey ji bu toog naan comme yenn yi da lay baare ay liggéeyu ndey añub doom sa yaay sonni ji say ni mais sa yaay bu defee loolu après mu croiser les bras tëdd di nelaw liggéey boobu fan gi maanaam da la bëgg wax ne la vie là rien n'est gratuit nit boo bëggee tekki da ngay hustle da ngay job tu vois maanaam tey ji loolu yaa li naan gàllaaj yaa koy may doole soo bëggee am bac ak sëriñ bi lu ma la mën a aay mën a ñaanal boo jàngul fen loo sëriñ bi tey sa yaay lu mu sonn ci néegu sëy boo nekkee doom boo xam ne yaa fuus nga bu yàggee nga sa liggéeyu yaay yow yaa koy nasaxal sa yaay sëy na liggéey na de mais yow yaa nekk yaa fuus moo sax nga naxasal ko moo la dim na la da nga war a reyante moo tax mu ne avenir la wax de maanaam sa futur coono la gën a laaj liggéey la gën a laaj jom la gën a laaj ko toog naan sama ndey seeni sama kër baay wala affaire yooyu noonu boo ko xaaree di nga ay dib dund gis c'est grave après mu jóg na lan labbe ak imam jaay ñu saabu buy seetal ruuf moo la coono ci fan su dibi tey nañ bëgg na tey long métrage laa dama ci sama temps mën naa nga dem ba 20 minutes sax boo leen bëggee parce que affaire bi dafay ne dafa yomb ci man quoi mun a labbe ak imam jaay ñu saabu buy seetal ruuf foofu di mi la bëgg wax ne maanaam tey ji ba léegi ci affaire maanaam will li anglais naan the will la volonté WILL the will la volonté ba léegi mi ngi koy indi xam nga foofu dana la avenir coono la gën a laaj fii mun a la labbe ak imam jaay ñu saabu buy seetal ruuf ba léegi mi ngi wax ne maanaam tey ji imam beeg labbe bi ñoom mënuñ la changer yow pour nga changer il faut que tu y mettes du mien que tu y mettes du tien xam nga maanaam tey jii moom lu mu mën mooy tey yàlla nee na lii yàlla nee na day julli bàyyi la njaaloo bi mais est-ce que day ñëw tey jii ñëw na la bàyyi ko par force déedéet da lay teg si yoon bi rek après yow nag yaay dem toog ne man damay julli damay baax maanaam ndimbal na ci fekk loxol borom moo tax mu jël foofu genre kii na la labbeeg imaam yoruñu saabu buy setal du maanaam li ñu lay jàppalee c'est pas physique dañ lay junj rek après yaay mottali foofu lay waxee mais c'est très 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 dafa xóot lii dof du ko xam no chronique dof du ko def nag barki rasulullah moo tax dof yi may jéem a diir mbagg ci chronique bi dem leen ngeen uti xam ngeen jàng ma la ci dafa am background de macha allah dama koo xasal moo tax mu ne labbeeg imaam jaay ñu saabu buy setal ruub li ñu mën kay muy xutba la waar la sa jumaa ja mais bu ñu la waaree sa jumaa ji yaay jógee c'est à partir loolu ñu la wax que tu y mettes du mien nga defar damay changer waaye ñu waar la si jumaa ba nga ñibbi sa na booy jaaral samedi waaye ma kii nga ñëw fëggaat moo tax moom dala wax ni ñooñu noonu du ñoom ñoo lay changer jaay ñu loo xam ne nga ñëw dañu changer la par force déedéet dañ lay jàppale rek dañ lay show the way li après yaay xool nag yow wéy bi noo ciy tegoo ndax ñi ak ñi mi waaye ma jàll ci beneen mu ne bi nag lex na moom mu ne seetkat bu gumba moom mooy wan ne bët du gis oh shit seetkat bu gumba moom mooy wan ne bët du gis non I like that shit xam nga dib lu mu bëgg a fi seetkat bu gumba moom mooy wan ne bët du gis maanaam tey ji boo jëlee la vision tey ji man maa ngi suma room nii li ma mën fi sama vue fan la mën a yem mooy maanaam tey ji maa ngi jàkkaarloog suma lal jàkkaarloog suma ventilateur c'est fil jàkkaarloog sumay cap sumay affaires lii rek laa mën a gis mënuma gis loo xam ne tey ji mi ngi ñëw mais seetkat bu gumba bi moom mooy wan ne bët rek du gis maanaam tey ji l'avenir le futur da ngay toog ak gumba bi mun la yow de di nga takk jabar bu xees yow de di nga am xaalis yow di nga def li loolu c'est le futur te pourtant ay bët du la ko maanaam tey ji dala bëggoon ni la vision elle est limitée vision bi li bët li nekk ci portem rek lay gis
mais boo bëggee gis loo xam ne dafa xóot le futur liy ñëw loolu c'est surnaturel leneen la moo tax ma la seetkat bi gumba bi mooy ne bët rek du gis maanaam tey ñun ñi ñu ngi gis nii mais su fii suñu bët dafa am limite daa ma xam fa lay yem mooy à sa porte loolu lay gis mais am na leneen luy gis li naan ñetteelu bët te loolu c'est spirituel te loolu noonu du question da ngay am bët rek pour gis ko non non mën nga gumba sax yàlla def ko ci yow moo tax mu ne seetkat bi moom mooy wan ne bët rek du gis voilà sama gars yi dafa dee kër xalif général kulli chroniqueur ay waay booy ko xamul genn rek koy yeewee sagar mu ne dund mooy gis mais xaalis mooy jënd vue dund mooy gis mais xaalis mooy jënd vue ba léegi mu ngi si loolu noonu nee na dund mooy gis xaalis mooy jënd vue mu ne la vie elle est donnée à tout le monde booy dund tu vis ngay dox yàlla loolu c'est la vie mais xaalis mooy jënd vue si tu veux être maanaam ñi nga romb ñaan diw ma nga nële ñu lay bàyyi xel maanaam amal xaalis dañu nekk société boo xam ne tey ji boo amul xaalis doo dara tu passes xoolal tu es anonyme boo deewee sax 15 personnes la lay suul dañuy mel ni kuy suul sàcc 5 personnes la lay suul 10 bàyyi la fa nga dem donc moo tax mu ne la dund mooy gis mais xaalis mooy jënd vue maanaam yow yaa ngi dund ñëppay dund mais xaalis moo la jox de l'importance dans la société où tu évolues loolu xaalis moo koy def sama gars yi muy baax muy baax dafay baax la tabarakallah sa gars yi ma ñëw mu ne xol bu bon def kaani si seen bët yi moo tax ay dëmm ngay gis boo bañee gëmm nit ñi xol bu bon di def kaani seen bët yi moo tax ay dëmm ngay gis boo bañee gëmm yenn nit ñi xam nga tey ji boo soxor dafa sonn nit boo soxoree tey ji comme gars yi soxor nii quoi xam ne ma la coon mooy king ñu ne fi naan moo xamoo dara rek dañuy soxor chaque jour kaani day ne si ñoom parce que benn boy bi day ñëw seen chronique bi live 3e partie mu ne damn yow ki nga doon wax dafa dof ki nga doon wax naan xamul rab non gars bi chronique rek lay def léegi yow sax loolu mooy bon sa xol parce que da nga xam bon soo bonee yow man sa xol de maanaam la tu sa xol tu te pourris la vie pour rien quoi parce que da ngay bañ Malo Thione naan xamul dara di kii nii mais tout le temps yaa ngi dégg nit ñi naan Malo Thione dafa kii Malo Thione dafa aay Malo Thione dafa xam hip hop sa xol bi di gën a bon parce que xol moom moo mel noonu da ngay gis ni ko am xaalis tey jii Saint-Ville bu rombeek otom nga naan mais distance lu tax muy am ma lu tax aw ma affaire noonu donc xol bu bon mooy def kaani si seen bët yi da ngay dem ba yow maanaam da ngay am benn obstacle maanaam laa xen la mooy muur ci la ba da ngay mujjee nekk personne bu bono après mu ne lan moo tax ay dëmm ngay gis soo bañee gëmm yenn nit ñi maanaam tey jii Dip dafa bëgg ne maanaam dans la vie il faut parfois souvent nga xool ñi ngay àndal parce que yow boo bëggee ñëpp naan da nga baax ñëpp da nga kii nii mais tu vas accueillir n'importe qui parce que tey jii say noonu dëgg ñoo ñëw déguisé wu ñëw nekk say kii say naan say xarit lañ fekk dañ la bañ dañ lay dugg nii mais yaay segg moo tax mu ne la fi ay kii ngay mu ne moo tax ay dëmm ngay gis soo bañee gëmm yeneen nit ñi parfois il faut yeneen nit ñi nga jéem la éradiquer sa life quoi kii pour dem parce que ñooñu bëgguñu la defuñu dañ leen ñooxu affaire te ay dëmm la ñuy doon parce que dañuy ñëw di la show love parce que intérieurement dañ la bañ moo tax mu la parfois il faut nga gëmm yenn doomi RAM yi yenn mbaamu ko koy bu perdre seen temps bàyyi leen soo amee porte boo génn di bàyyi leen parce que baaxuñu don't waste your time with them parce que ñoom tout le temps dañuy ñëw di pretend they love you but they hate you bëgguñu nga avancer donc mooy Dip ne xoolal trop bon trop con di bëgg nit ñi naan baax na ngeen ni ay dëmm rek ngay gis mais fu ngay gëmm parfois ñoom sama gars est-ce que mu ngi baax mu ne ñoom seen douche moo gën a set seen ruu ñoom seen douche moo gën a set seen ruu parce que tey jii douche dañu dafa salte quoi mais nit ñi ñoo gën a salte douche parce que boo xoolee li ñuy def di liggéey nit pour mu dof mu ñàkk di def ay fétiche pour am di nekk si deru nit di yàq deram bëggoo ko am yow tu es sale maanaam da bëggoon ni maanaam tey douche bi sax moom salte na sax parce que dañu am lu ñu koy teg mais après dañu koy nettoyer mu set mais yow lii salte si yow c'est plus profond que toi sa roue la sa ton âme moo obscur te loolu douche nga gën a set loolu lay jël comparaison bi lay jël xam nga douche dafa salte mais nit ñi ñoo gën a salte douche de par seen i jëfin seen soxorte seen i bon di créer ay feebar di vaccin nit ñi vaccin yoo xam ne xamuñu ko Saint-Ville naan population yi dañu ko war a wàññi yàlla indi ay doomu aadamam nga ne yow nit yaa leen di wàññi moo tax mu leen yéen douche yi ngeen di jëm barke Rasul ñoo gën a set yéen seen i roue parce que vous êtes wicked vous êtes dirty that's what I'm saying right now est-ce que gars yi mi ngi baax mu ne samay fake ennemi dëgguwuñu sincère ñu ay waay non Aara tu as raison nag ma la coon dëmm la Aara West Show vous avez raison non leen ñàkk ñaan ma la coon dëmm la damaa dégg wallaay blague à part du question dama mën a jimaam quoi mais damaa dégg quoi mu ne samay fake ennemi dëgguwuñu sincère ñu xam nga fake ennemi mooy lan mooy les amis samay vrai ami dëgguwuñu sincère mu ne samay ami dëgguwuñu sincère ñu mais su ne woon samay ami dëgguwuñu sincère ñu day ñëw mu ne samay fake ennemi dëgguwuñu sincère xam nga fake ennemi mooy maanaam les faux amis ñi xam ne dañuy ñëw ne yow say xarit lañu fekk mooy loolu mais mënu wax ne samay xarit dëgguwuñu sincère ñu mais bu ne samay fake ennemi un faux ennemi kay c'est un ami koo xam ne moom du sa ennemi dalaa bëgg mais ces amis là ñoom ñoo fake mënoon na ñëw ne sama ay xaritam lay wax mais mugul ñëw samay ami dëgguwuñu sincère ñu moo tax mu ne samay fake ennemi parce que fake ennemi boo ñu la joxal synonyme mooy un ami
mais si biir ami yooyu dëgguñu sincère ñu parce que ay dëmm ñu ngi ci biir ba léegi that's what I'm telling ma nigga mun a def li may def def li may def muuti du rëbb di muuti du rey di jooy ba léegi mi ci loolu ne def li may def muuti du rey di jooy maanaam moom léegi dip il n'a pas d'état d'âme il sait que la vie là si tu ne prends pas tes décisions di mettre des faits à des relations yoo xam ne jëmewu la fen dañu la hypocrite wala ngay jël décision isien fil da ngay dee moo tax moom xolu muuti la yor muuti du rey di jooy boobu yàlla nekk dama rey rek day rey léegi moom noonu la demee lu mu war a def da koy def après nag lii nit ñi wax ñoo xam ka mais moom xam na lu muy def quoi donc moom fa la taxawaayu muuti maanaam no feelings zéro pitié zéro sentiment sama business laay doxal ku may yàqal man teg la fële sa xaj day leer nañ sama gars yi mu ne laajal or ni ko xal def ba mu xëy mel ni mu mel maanaam day qui aime bien châtie bien qui aime bien châtie bien te maanaam nit boo sonnul si sa yoon doo am tey jii ma la exemple moom tey dib ba muy rab début bi ay saayfal daan dem ay problème mu coob problème mu paas dem ci ay tournoi ñu koy sàcc boobu or bi xal benn koy lakk maanaam nit ñi société bi ñoo lay defar c'est à partir des maanaam des coups ngay recevoir ci live bi moo lay def yow mbër moom loolu moo loo def maanaam laajal or ni ko xal safara def ba mu mel ni mu mel maanaam or balaa muy rafet mais dañ koo lakk muñ ko wëndaal ko xaw ko rey pëjëng tacang rey ko dóor ay coup ba tey or bu génn ngaan or bi rafet na de mais ñooñu ñoo ko defar moo la li gars yi naan you make me li fataar mu tax naan you make me nigga samay noonu ñoo ma defar make me ni def na ko you make me isant fi make me sama make me ni boo dama leen déglu ko make me dafa neex fataar mu dana ko wax naan you make me nigga sa xëy si dib loolu lay wax maanaam tey coup baa yi woor yi nit ñi loolu moo lay defar ba nga am expérience boo gën ñëw waaw ki am na expérience de ki xam na àdduna de mais coup yi ñoo la ko jàngal quoi sama gars yi mu ne moom lay tëjee rek mu ne jot naa bàyyi tëj sama bopp ci li ma nit ji di def loolu de jot naa bàyyi tëj sama bopp ci li ma nit ji di def live maanaam léegi ne dib nee na man je vais pas m'attarder sur les gens quoi ndax nit ñi ñu ngi wax lii isant fi kii faramason ndax lii boo déglu ba moom loolu noonu da lay tardé parce que ngi tëdd ci xalaat moment bi nga ci tardé yaa ngi perte temps léegi nit ñi da leen di bàyyi wax let them talk ma focus ci li may def naam seen ma focus ci li ma def si lan live am lay focus donc sama gars yi tey yaakaar naa ne troisième partie bi am na de non ma la coono dëmm la dama xotti ko gaay xotti ko quoi parce que mun naa ne xotti ko quoi troisième partie bi fin après ngeen wax yi ban texte dib ngeen bëggaat wala ngaaga wala ahlu brique tu vois aara waaw koy xotti quoi parce que gars yi affaire bi neexoon naa sama gars yi ni bëggee yooyu jëm di ko may aara Mr Cash noonu seen di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp gars yi am tey yaakaar naa tey kontaan ngeen de waaw teg naa yax bi de waaw teg ko ba mu tasar Malathion xalif général kulli chroniqueur loolu yàlla def quoi xam naa ne chronique bi sax xam naa ay une année moo ma dese quoi xam naa su ma takkee jabar damay bàyyi chronique quoi xam naa sama jabar du ma bàyyi may chronique ay 1 heure 2 heures du matin damay bàyyi quoi xam naa gars yi dañu mën na mën nag nel gars yi bëgg a jël kii bi xilaaf ak chronique bi léegi ma bàyyi xam naa quelque une année yooyu moo ma dese rek ma nekk ci beneen level xam naa gars yi da ngeen mën na mën ak quoi da ngeen na ma con bi Éric Zemmour mu ñëw mais bientôt je vais laisser quoi nekk ci yenn affaire quoi mooy loolu quoi mais balaa boobu nag bëgg naa benn boy bu aay tuuti mais boy yi ma gis nii daal boo ñëw leen ngeen di chroniquer bëgg naa gis benn boy bu aay quoi bu xawee def li may def tuuti rek ma bàyyi mais ñii moom bu ma leen bàyyi liggéey bi quoi sinon rab bi chronique day naax saay quoi tu vois mooy loolu bêche amatul temps mu ngi ci ay affaire am cinéma beeg yeneen affaire yi nii tu vois MBT moom rarement lay génn moom xam naa léegi moom mu lese donc booy ñëw leen ma jox leen affaire bi man dama bëggoon ñëw rek wane ne chronique nii la quoi donc booy nañ ñëw ma jox leen ko dóor leen cloche bi sama kanam gu ñaaw gi génn Malathion